Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Vito. Ali, Vito. ñu ngi nuyu baax a baax di leen ziar ñoom ba léegi encore une fois ñoo ngi fii si nga xam ne moo nekk turu Ameublement comme yenn célébrités yi ba léegi ñoo ngi fi jaar di def témoignage yu rafet waaye surtout def li nga xam ne moo nekk promotion bi ba léegi yeneen influenceurs yi nga xam ne fu mu toll ñoo nekk en vogue Saliou Fallou ak ki nga xam ni moo nekk Bébé Binta ñu leen di ñaan bu baax a baax ménage di ñaanal sëy bi yàlla na barkeel ñu ngi nuyu bu baax a baax kan laay wax ma commencé si monsieur wala madame. nga commencé si madame. waaw maa ngi lay nuyu di nuyu képp gi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan xam nga di nuyu madame di nuyu ñëpp di wax ni tey dañoo ñëwoon ci Todo Ameublement xam nga pour signer contrat waaye liggéey ak ñoom ñëw nañ fi photo yi nice na lépp nice na daal. alors waxtaan bi du ma wax ma affaire de prix bi mais maanaam la ngeen gis si ki nga xam ne moo nekk Ameublement daal ñëw fii. waaw Todo Ameublement mën naa ni waaw ay photo yi nice moo fi nekk. et que dañoo xam lu baax xam ni moom ñoom ñoo nekk képp kuy jaay fauteuil ñoom ñoo nekk au top xam nga et que ñoom tamit ñu nekk ñu baax ñu gis ñu woo ñu ñëw signé ak ñoom pour liggéey ak ñoom. ça fait quoi mu am si yéen confiance. bien parce que def lu rafet rek xam ni ñun tamit mooy lool kontaan si ñoom et que yàlla na leen yàlla defal jàmm gën a yokk seeni affaire et que ñun ñooy commencé tey pour liggéey ak ñoom et que si kanam tuuti na gars yi seetaan dinañ gis ni ñun ñoo ngi liggéey ak Todo Ameublement incha allah. comment vous allez gérer ça maanaam da ngeen koy gérer en tant que couple ngeen nekk nii est-ce que ku nekk da koy partager li nga xam ne moo nekk publication. wala incha allah dinañ def ay contenu après dinañ gis daal dinañ def ay contenu yoo xamante ni Sénégalais nañ ko gis et que nañ seetaan incha allah. maanaam vous allez travailler ensemble. dinañ ko liggéey ensemble incha allah. alors Bébé Binta na nga gisee signature bi nga xam ne def nañ ko fii si Todo Ameublement. macha allah. en face caméra s'il vous plaît. macha allah vraiment Todo Ameublement ñu ngi jaay ay chambre à coucher ñu ngi jaay ay salon ay table à manger lépp te lépp qualité la. comprendre nga parce que fépp foo ñëw moom te ñuy jaay en qualité ñun moom la ñuy publicité parce que ñun dañuy publicité loo xam ne nekkul qualité en fait. bi ñu ñëwee xool nañ produit yi xam nañ ne qualité la. loolu moo tax ñun ñu am fit defal leen publicité signé ak ñoom contrat pour mën a yokk affaire yi yaa ma gën a xam. lañ mën a xaar si lu bees li nga xam ne nii mën ngeen ko indi si wàllu communication bu bokkul ak ñeneen ñi nga xam ne moom la ñuy def. y a plein de surprises xaar leen ñu rek parce que mën naa ne Todo ñun ak ñoom ins bi nii c'est la famille. comprends nga xaar leen y a plein de surprises incha allah te di ngeen gis. lu doy waar. si couple bi ngeen koy liggéey wala. waaw du wax na la ne la ci couple bi lañ koy liggéeyee. wala doo dégg si façon bi ngeen ko day liggéey laa lool. waaw ci mag yow daa xaaral lépp daal incha allah. d'accord. alors moo ngi doon bokkee te
si vas-y Mass continue dama vas-y ñëwal. mais Fall question bi ma lay laaj rek mooy exactement ñu ngi si nga Sénégal commencé am contrat dafa mel ni bitim réew ak fii mu gën a neex. yaa ngi gis nga. waaw waaw loolu la. waaw noonu la demee. lan ngay wax si sa ñibbisi non loolu moom maa ngi baax ñun taux d'ameublement moo ñu fi indi xam nga di kontaan si waa taux d'ameublement di wax gars yi nañ xaar di ngeen gis dinañ def ay contenu yu neex ak taux d'ameublement incha allahu rabbi. toog leen ngeen seetaan laal ma ko ñoom ñaar seen duo auparavant da ngeen doon defoon maam li nga mel ni duo boo xam ne ni ñii naan ay xarit ngeen ñii naan da ngeen dund amoo est-ce que cette fois ci ngeen nekk marié est-ce que da ngeen di continuer di dund jëkkër ak jabar wala da ngeen di continuer comme ni ngeen ko doon defee di nax sénégalais yi ne en travail en solo xarit la non dañuy nax sénégalais na ay xarit la nañ def. merci beaucoup alors en tout cas merci beaucoup ñoo ngi leen di jaajëf bu baax a baax. sëñ bu mu jël de aw de. du ma la jël. Vito. Allez, Vito. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.